maaleykum salaam maaleykum salaam. góor gi na nga def. bul mu waxati góor gi de man mooy booy bu ndaw man mooy football kade de wax booy pulu. kon baax na. booy pulu na nga def boo. alhamdulilah sant yàlla bu baax maa ngi sant bu baax waaye yow kale bu jigéen yow kanaa ñoom dëkk ñoom Rihanna ak Ciara mi jug dangaa set macha allah dangaa rafet dangaa neexi ree dangaa kontaan non je suis sénégalaise man sénégalaise pure la. wax ji bari góor waxam warul bari dee jëf. jox ma sa numéro bii bu am orange money wala Wave ma defal la bagage léegi. góor gi yaawoon mbaana suurte góor de gaaw wala mu luxus gaawal. jëlal 77 232. koolal si compte Wave bi dugal naa la kuude door naa la courbe vérification. mooy yow. kii Wave na ma 50 000 francs de. yow kii caaxaanul de. oh c'est vraiment gentil. mais Poulo yow léegi laa la fi leb 5000 francs nga bañ ba pare di may ay 50 000. laaju ma la bul ma yàqal laaju ma la mi naam naa booy kaf Touba si la dégg. allo waaw chéri. maa ngi si buntu bitigu pël bi. waa fekk ma fa ñu dem. kii séeri nan kan ngay waxal noonu. sama jëkkër xanaa. mais man je suis une femme mariée Poulo. yow bi nga kameen danga am jëkkër ka dañ ko gor ko looy jël sama ujun naay sab lan ngay jëlee sum 50 000. yaa ma ko may de man ñaanuma la ko. su ma kamoon ne am nga jëkkër duma la ko may yaa gën a kam 50 000 yombul si jamono yow noo tudd sax yow mbiyet boobu ba léegi yaa ngi may doon laaj sama tur man Nogoy laa tudd. kamoon Nogoy kamoon netadu delloo sum kaay balaa ma sopp maa ma coon la léegi sa jëkkër ñëw ma noxal delloo sum kaay balaa ma sopp maa ma coon la léegi sa jëkkër ñëw ma noxal kaalis bi laa la wax na gaaw yaawal baal ma la mi gaawal balaa ma dag si bopp bi génneel sum kaalis balaa ma laa corati dagati la saam la yaawal yow laay waxal gaawal xam ne waa yow de dootoo génnee ci jaasi gëstu nga xool sa ginnaaw. waaye yaay